leen ni muy doxee boo amee ay doom jorutul ngay liggéey da ngeen gis George yi muy liggéey déedéet weer wu dee day am xaalis bu yoree kër dañ ko koy fayal loolooy job center liggéeyul de dafa yor ay doomam doom yi la ñuy fay ci doom yi lay dépassé wu pour mën a dund deful dara kuy liggéey dana amee jot bi rek su am chaque jour taal live kaa ci Kiné Badiane live wax ci Mame Ndiaye Savon live wax ci Mia Guissé xanaa kooku fa ngay liggéey léegi ñu dàqal deful da jëw dayam dara defu ko xaaral ma ñëwaat ci Rox ñëwaguma ci sa yaay nag ñëwaguma ci sa yaay sa adresse ngi nii wane naa ko ba pare moom Rokhaya Fall Rosenstraße 91 non 91 522 Ansbach fii mooy adresse exact bu Rokhaya Fall fii la dëkk mais maa ngi ñëw loolu après la li ma koy soxlaawee loolu après la léegi Rox gaa yaa ngi naan ma baal ko ñëwaguma ci yaayam de yaayam ñëwaguma fi te tey dinaa dugg ci côté papaam tuuti nag merci beaucoup Ryan boobu merci beaucoup nit ñëwaguma ci sa yaay maa ngi ko réservé ci biir bàmmeel bi en attendant malaaka yi di téegal ndeyam bala maa ñëw ci moom ndax jàngul maa rabb ko lan koy laaj maa kitaabu ko lu mu nekkee woon Sénégal kattanteeg wane lëf kon kooku malaaka yi la amal problème ña ngay doxaan ndeyam nii mais man ñëwaguma dama koy réservé damay ñëw ci sa palmarès ba pare Rox cey gullug Rox bu may katt sa ndey rek gars yi dañ may ay fleur rek Rox gars yi bañ lan na nag Sénégalais yi bu may doxaan sa ndey dañ lay xoolal Rox ngir yàlla boo laay fee del wax lu bees waay del wax lu bees ay aada malien aada asil aada nangam bu la dee déglu dañuy xam ne da ngay duul boo gisee sa live bi di yéeg parce que ay duul ngay wax boo nee tey jii man Matar Diop suba teel dama ko doon woo ne ko Wally Seck ay oto yi Sinwaa lay dugal te ma yàgg a tagg Wally Ballago Seck Wally nga xam ne benn xaaju otom rek musicien du dab Wally kalsoowam dañuy ànd man ak Wally xoolal Rokhaya man ak Wally dañuy ànd Zara barki Serigne Babacar si caleçon bi muy sol rek 2000 euros lay jar Wally day moroomu kenn ba nga naan ay oto Sinwaa di inventé ko sos non foofu gars yi du la seetaan parce que danaan la duul kan nga moo tax sa live du yéeg chaque jour boo dee wax du yéeg ndax duul yi moo tax il faut nga wàññi fen yi di teg preuve comme ni may def man dama yor sa photo ak sa copain bi la seet si woon di la kat Rokhaya yor sa adresse bi nga dëkk mi ngi nii Ansbach wan la ko nii ak ba ngay livraison lépp maa ngi nii tegal la ko nii te doo ko weddi maa ngi ticket bi léegi wala ba nga yónnee safar bi ne ko jëndal ma string bi ak slip bi mi ngi nii ba pare wan la fi nga dëkk nag exactement maanaam dëkk bi nga dëkk ma wan la kër gi nice fan ngay jaar pour dem fa Rokhaya kooku mënut a bokk ak yow ma ñëw Rox temps yi traumatisé nga nag man preuve laay teg man bokkuma ak yow ay preuve laa yoree man Adamo kenn mënut a géer ak moom yow xam nga lan nga mën toog di dul Rox bu ne xam naa ko ñoo bokkandoo woon fii Allemagne asil la dugal taala jee la tudd Mali la fi joxe góor jigéen la dugal bu demee ba mu yàgg mu ne non kayitu dof sax la am foofu gars yi dañuy xam ne da ngay dul benn kayit nga war a am bu góor jigéen bi wala bu dof bi Rox il faut ngay wàññi dul yi gars yi mën a xam ban kayit la xam naa ko Allemagne la nekk ñun ñëpp Ziegen la dëkk danga maa mës a gis Rox foo may gisee concert Wally da laa lay gis nga gàdd sa daggitu saak dem ci hôtel yi di taxawàllu ak di xaar Wally mu de mësuma laa gis Allemagne concert ba concert la ni daje Allemagne benn yoon nañ fa mës a gisante muy München beneen bi Brescia la woon ca Wally mësuma laa gis dëkkuma ak yow Allemagne mësoo maa gis Allemagne Rokhaya mësuma tase ak yow mësuma dox biir Allemagne ba ne ma kii mooy Rokhaya kii mooy Adamo ay soirée rek la ni daje ci Wally laa lay ñaari yi may gis yëpp ci Wally laa lay gis musuma laa gis kon duñu xamante noo ma xamee dèjà ay duul mu tam ay armori boo nee xam naa ko ñoo bokk nekk Allemagne benn bi xam nga lan la wax nee na Ausland behörde
fi mu def asil bi foofu boo fa wootee rek information yépp lan lay jox kay ci xaayin bi asil loolu boo ko waxee ñi nekk Europe sax xam nañ ne ay dulan information doomu aadama kan moo mën a woo police wala gendarmerie Auslande Behorda ñoom ñooy joxe kayit déggu leen de mooy police bi daanaka police la nga woo ko ne ko damaa soxla information Rokhaya Fall photo ma ngi nii la dëkk noo ma ko wax ngir yàlla nu mu duggee Allemagne nan la fi defee moom mu wax la lépp Rox yaa mën a duul kan moo mës a gis loolu biir Europe yéen laay waxal yéen ñi nekk Europe information jàmmoor police yi dañ koy joxe yéen laa koy laaj ndax police yi day joxe ay information yéen ñi nekk Europe nag laa waxal de Rox xoolal sa duul yi rek waaw kay gaa yi ngi bind noo Rox ay duul day ànd ak harmonie ay duul day ànd ak ay harmonie maanaam feñ yi danga koy harmoniser mu ànd koog mbalax bi di dem mu neex Rox yow fii ñépp la raw te nag Rox li ngeen ci xamul Maam Njaay Savon bi lay bañ a dégg de nee na Maam Njaay Savon daf ma jox diw parce que daf ma jox kii nu mu tudd iPhone pour ma koy défendre man nag Maam Njaay Savon démb lën nga ne yéen ñaar a bokk seen pikin looloo wane woo ko bu ngeen bokkoon seen pikin Rokhaya dangay teg Maam Njaay Savon di ko tagg di ko waxal lu baax ku mu joteel nga ne ñoo bokk pikin mais danga koy xeex waaw di ko soxore waaw di ko iñaane boo sañoon maam pauvre boo sañoon maam daanu ndax defetam ngay xaar mais mënoo ci maam toolu ndeyam na kër yi xonq ci maam ma affiché ko tuuti doo ko continuer ndax Maam Njaay Savon bi lay bañ a gis na kër yi ruus kii mooy Adama yow Rokhaya boos day néegri xoolal et kër yi na ruus ci maam ma doo ko continuer na kër yi ruus ci Maam Njaay Savon na xonq harki rasulullah maa bëri doole nag Rox gis nga ñi may seetaan ci doomu aadama may ubbi sa lëfal ndey léegi la ma yónnee ay audio Rokhaya naan ma dinaa katt sa ndey nga may wax sama waxu yaay xoolal vocal yaa ngi nii gaay vocal Rox say jaaxle nag xaaral ma woon leen gaay sa tëtëtët xool leen vocal Rokhaya yi ana Rokhaya Fall waaye Rokhaya Fall fu mu nekk di nii waaye Rokhaya xool leen vocal bi Rox ngi nii moom nag dafa neex moom ay taf yaay xoolal dégg Rokhaya man la Adama yow man la boss day négri Rox dinaa ubbi sa data ndey bu baax kër yi ci Maam Njaay Savon maama la gën a demin yow li la metti mooy li ma ciy dugal maam boo gisee ma ciy dugal maam deful dara de dama ne sa soxoree bi nga soxoree maam boo sañoon maam pauvre boo sañoon maam ci defet lay dëkk boo sañoon maam ay noonam di ko reetaan boo sañoon maam li ko yàlla may lépp da koy nanguwaat loolu mooy sa soxor moom la sénégalais yi xamee parce que dangaa iñaan sénégalais yëpp xam na ne ku bon nga ko soxor nga billaahi boo la ngaa dee nga naan ñoo bokk suñ pikin yaa mën a ubbi sa lafal nday Rokhaya koo bokkal ndayu pikin da ngay dëggal sa bopp même bu defee loo xam ne waru koo def sax nga taxaw défendre ko mais nga toj sa cottu nday iñaan soxor lu mu am nga mer ku mu joteel nga dugg ci lu mu takk nga mer ku ubbi sa lafal nday nga naan ñoo bokk suñ pikin ban pikin ma ñëwaat ci Rokhaya maam entre parenthèse la woon rek Rokhaya benn affaire laa bëgg nga xam ko ci sama digganteeg maam tuuti nga ci de mënoo ci dara foofu man ak Maam Njaay Savon 2012 la 2012 ëpp na ko 2011 ñu bokk groupe WhatsApp seq lu bari Maam Njaay Savon xamalu moo ko lu bon lu baax rek laa ko xamee jaamu yàlla liggéey dimbali doomu aadama yi lii laa xamal maam ngay dul naan lim ko yoree la tax kay mu koy may iPhone ndax ku ko ci mayul mu saaga sa day santaas yaa mën a ubbi sa lëfal ndey maam kenn xamalu ko lu bon ci réew mi fii ñu nekk Savon ku baax la maam kenn xamalu ko lu bon
man ak moom danañ yàgg nii la def tuuti nga ci diggante boobu. man ak Faramareen bi nag Wally Ballago Seck ci ngay bëgg a dugg taay yi naan waaw saytaane lu mu jam ci Matar da ko yóbbu ci Matar dem ci Wally yóbbu ko. man ak Faramareen bi ñëpp xam na ne Wally Ballago Seck moom Adama da ko def nii raxas ba mu set ubbi xol bi dugal ci ku laal mu xar jobbu ndeyam ku tudd mu katt ndeyam ku ne Wally mu toj sa cottu ndey te lu mu xewle moo ciy jiitu. man boo ma bëggee rey bëgg maa possédé xaar ma ci concert Wally te xam ne Adama dina ñëw xanaa mu bañ a ñëw Europe ku may rey foog may fekk man ci concert Wally dafa bokk ci man kooku sama doomu ndey la Rox sama xarit la tuuti nga ci diggante boobu. nga ne loo waxal Viviane Chidid duggaan nga tamit ci Viviane kooku sama yaay la Rox kooku daf ma bëgg yaay loolu tuuti nga ci. kooku sama taaw bu góor bi la may woowee bañ na ko ba dafa jël Zeyna ak Philippe Ndour ma nekk ci kaw. Rox yi ngay dugg nii baaxul ndax foofu doo fa am combat bi du baax du mën a baax daal ndax ñooñu danoo bokk ci man daal du mën a baax. non caga almaañ bi dama ko yërëm.